salam. Do nga Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Wow, ñu ngi nuyu ñëpp sat ñëpp tay lan mo sabab tay nga né tay da ngay def point de presse pas que open press tay niko sénégalais yi bëggé ces supporters ñu ko doon xaar né tay nga ñëw safon té ak ñom woné li nga liggéey man mo yaaka daari open press mo mësu ko def waaw li sax dañ mako forcé waaw c'était par force motax ñu def ko parce que dañu signé promoteur contrat té bëggu ñëw toj waaw mu ngi non mais lool mais lan mo sabab tay Zacob Baldé bëggul di def open press comme niko ñëpp di défé Zacob ñi ñi gis nañ né dafa xawa rétrécir Zacob dafa resté né lan mo waral lool té ku ne xamné mbeur aussi day laj ouverture mbey day laj tay xam nga mais lan la lu xew non dara lool du dara peut-être da yow li yogul rek da yow yegagul fuñu open pressé dañuy baña sonal nit ñi premièrement ak gis nañ open pressé dañuy sonal nit ñi ba paré sonal suñu bop lool rek lañ ciy daw waaw way du dara combat bi noko wajalé waaj nañ ko and nak suñu mbokk baax waaw di ci ñaanal ñu ci am combat comme ñu nekk pikine ñu ci bëre ku ci melni Malo Seras sok Zambala ordinateur ñëpp am dam waaw xam nga adversaire bi nga wara bëre Bébé Sallum baax lo xam ci mom xam nañ ko baax dafa timit nak da ko mom moy lol nek da ko interview sax da ngay wax ba sool mais xam nga mbeur bi nga wara bëre Bébé Sallum baax ma sha Allah mais gars war nañ la xoktal de nga wara nga xam sa ko dafa français ba ko quoi mbeur day xajam billahi mais lol non dañ xajam ci waaw ku def 26 combat sunu djuma waaw mu ngi nono xadi combat am sax beure guñ ko waaw ñom mom ñing koy nuyu au passage baax waaw préfère may la chance grave baax la dal luñ mëna wax ci mom grave baax la grave bien la waaw mais ci bir geew bi mom amul baax amul bien sa comme nak limay wax sa fois rek xeyna ñu bari grand public ñu bari ñoko déssé wul xam mais ñi la ñi ñi dajé ci aussi all bi ci mbapati xam nañu vraiment mburu jom nga tay contre alburi aussi la ñu bari gëna baye xel mais lan lañ mëna xaar ni ci sa comme balde jour jing non seulement sam mbeur bu mag ngay beurel way non seulement bes bu mag ngay beurel et championnat fa tewte nga war fa wone sa bop tay lan lañ mëna xaar ni ci yow bes ba comme lu xalé wara def rek lepp luñ wara def rek dañ koy def lepp luñ wara def rek dañ koy def yalla bi mom ndam nak ñu koy ñaan ndam baax mu ne xaar di xex am man mo beure sa xex lolu bu do lek rag dina am dina xex bu baax waaw atabat fatma ñu lay fay bu baax non ci man mom amul différence waaw ñi nga mo beure ak Bébé Sall dara sax est ce que ñi gënu ñuko saf ñi ko gëna fété xalé ñi ñoo gëna fété xalé pour ça ci cadre wala dégg nañ ko mo wax cadre waaw non kenn dakh ko wala mo la dakh ko ni takka ni ko ko yepp le jour ci ci jakob la ko commencé est ce que fi mom bu deugar bi la bi mom bu deugar bi la nekuma xalé kenn muy nonu grand contre waaw grand contre pour xew gis nañ fi nak ay grand yu corriger ay boy bes ba lan est ce que tay ya ngi xarandi tay comme lima wax rek way confirmer lima wax man comme lima wax rek ñaaruma yalla bok ci boy bo xamé té grade dañ koy cotiser di moins
ñu ngi ñaan yalla dal yalla may ñu ndam arbitre sifflé Zakop day taxaw deglu bébé Salom né moy mag wala arbitre sifflé Zakop dag jengé yi won ko né may xalé may wut ci mala mën mala ëpp doolé yo ardé dañ xar dé arbitre sifflé comme ni ñi def rek day taxaw deglu lu tuti so ñëwul rek ñu ñëw inshallah wa nga bëre wu nak alburé nga bëre fa bëre bu mag yu ci digënté ak alburé wa pikine yépp di xaar sa confirmation ci digënté ak bébé Salom té jour bobu wa pikine drapeau bi dañ la koy jox ko sokk jox ko malo séras ordinateur zambala bëss bi lu mu wara représenter wa wa bëss bu mag la dé parce que so tourner gis pap sar sama wét jam mortal as pikine wa ñom malo ñom ama suñu écrit boy balde ñëpp téw suñu ginaaw ñu xam waaw am nañ sas bu baax mais lepp dañ ci dem ak seen xar rek ama balde beure won ak bébé Salom jamono yoy ngay dor mu duggal ko fourrière poko la am jëlat ko sank mu ne ma dëng yow ya koy duggalat fourrière lolu bankay wax neena mom dafa bëgg ñëw redoubler d'effort mané ko moytul nak nga gennalé lamb ji mu gennalé lamb ji dëgër këcc bi la gis nañu Zakop ba yow adversaire bi ko rër la non dañuy entraîner rek pas pour mom sax mais pour yenen combat dañuy préparer rek ah sa digënté ak bébé Salom ko ki waxe gis nañu yaay soko bëré ak def déw ko lëng wax rek tay ñu bëri am na balde mën nañu wax ni sa ko bëgg rek ci dégra sa génération am na amin amin lan mo tax ñu jëf bébé Salom non wala japp né non pay neexa daan yoy sax fi mom ko dem ba ñëmé la rek amna fu mu ko tek pour daan la waaw mom amna fumu tek pour daan mom tamit amna fuma tek pour daan day ñaan yalla jour bobu yalla and ak ñun rek fo tek pour daan ko yow sa gëm gëm la wala sama entraînement ba paré waaw peut-être compétition bi tamit ma ko ci gëna nek fouf xébel lu am ci combat bi xébel amu ci nga xéb ko ni sujet mu ko sama ko xébon duma entraîner ni mbeur bu mag la dé xamna ba inshallah man ci walu mobilisation lay wax parce que ku wax bëss bobu bëss bobu bi dafa civil la té ñu bari bëgg nañu dox dem sétani la jindi bi sétani la walu mobilisation côté bobu fan nga ci toll est ce am nga ñu la taxaw ci walu jindi ticket yi blogu ticket yi waaw premièrement mom gisaguñu ben taxaw di wo premier magistrat de la ville waaw muy Timbo monsieur le maire ñu koy wo baax mu japp ci jugé fofu wo président AS Pikine Modou Gueye ñu koy wo tafa sek tamit walu mobilisation AS Pikine pap sar tamit ñu ngi tek lepp ci loxom waaw comme mom moy pikine ñu ngi nono ak mortal duñu gaaxa ñu ci bëgg japp ñep comme lu may wax rek ibil nañ ñep buntu yi waaw ñu ngi non ñu ñew japp ci parce que suñu amé ndam pikine am ndam suñu amé safan tamit non pas ay wet man yoy mom gëwmako ay combat dama ci wet ak yoy doonu dunduma yoy man mom bañ nako ba dama déjà dama réservé wu première des choses kon duma tok fenn nan duma wet ak yoy nonou mais soxla nga ndimbal parce que boy dañuy fi bob wa muy jeune bu melni man rek da ngay soxla kula jappale wax deug fa nekh yalla kulay pousse kulay conseiller kulay wax defel ni doxel ni peut-être amuñu ño xamanteni dañuy dimbali ci walu moyen mais amna ño xamanteni dañuy conseiller dañuy wax lu baaxa baax a commençant grand momo job tiessa deuk borom bergeli yu sec ñu ngi koy gëreum baax day japp ci combat bi ci zaire ci batine wa di jël ay moyam dima defal lu bari ñu ngi koy gëreum baax grand momo sec waaw grand momo job ñu lay bëggé baax waaw ñu ngi ko waxé rek tay côté pikine bi tay Zakop est ce que tu aussi waxu ñu tam ngay dem di fugu kër nit ñi mais tay accessibilité ñi am ci accès ak aussi pikine bu xewlé ñu gis Zakop yu mënon certe xam nañ né tu es quelqu'un de réservé mais est ce que tay jotul aussi mu nek un partenaire gagnant yow pikine yépp pikine nay sama lepp suñ ma xamé ci aduna pikine na tax suma démé ba melni mo mel pikine na tax mais peut-être dama un peu différent ak sama yenen morom yi rek waaw peut-être ñom mën nañu dugg ci nit ñi mën nañu dem ci ay tiant ak yoyu non mais ñun temps bi yépp ñu ngi ci all bi ñu ngi ci compétition yi loolu donc mais amñu ben différence compétition bi la def ci yow lu bari waaw dafa li simple bi baax ma ngi ci sante serere yi baax ndax gis na njëriñ bi daal ñu ma doon daan ak daan yu ma daan ak lepp gis na njëriñ bi parce que damay dem ci all bi mëni fa la dëkk dañ may téru téral ma jox ma suma amé tamit waaw ñu taxaw ci suma amé ñu doolel ma suma amul ñu doolel ma ñu ngi doolel légui dafa kon gaay intégrer na la daal
waaw bu baax a baax a baax soo xef soo dégloo sax da nga yaakaar ne Zakop séeréer la waaw di nuyu sama côté papa yi tamit waa Casamance waa Guinée waa Bindiona waa Agnac waa Ougnoog ñëpp. Zakop gannaaw bi mu la nuyoo sa combat yaa bébé Saloum ñëpp xam nañ ne combat bu lu mën a yóbbu sori la ci làmb te ñu jot a bëgg moom say classe wala ñi nga xam ne ñu jot ci làmb bi mu ko daanee am na fu mu yóbbu combat bi est ce que xam nga lan la mën a représenté ci yow ci kaw boo amee ndab. Waa lu bari maa ngi ko koy wax maa ngi naan ko ginnaawam bi ginnaaw bu am barke la yàlla naa ko daan rek ndax ma bokk ci champion yi parce que ñu ko daan ñëpp rek ci ay champion la dafa bëgg ay ndaa naan nag lu leer bébé Saloum lu coow lu bari bébé Saloum dafa mën a bëgg toon maa ko dàq bëri foofu loolu moom dama ko koy wax maa ko dàq bëri 10,000 fois samay papa mbër yaay mbër bàjjen mbër midiaay mbër côté bu nekk dama am ay mbër ba pare ay séeréer ëmb ma téema bu dëgër dëgër kon su taxawee naan moom a dàq bëri dafay mais combat bi dafay nekk combat bu rëy ci moom ndax bi mu dalee bëri bi mu daanoo diggante ak Amar Balde bi mu seetloo xoolo combat am jaaree yàqu boobaag léegi moo tax bu duggaatee fii da koy jaral lu bari bari pour mun laa daan. Lu mu ko jaral benn rek jaral na ma ko fukk parce que millions yi nekk ci karam may seet nii ak punkat yi ma gis ci karam nii waaw damay jaral lu bare bari. Non lu gars yi di wax rek bikitu mbagg boo xar si xoolam magasin nga fay fekk te bëgg nañ ay magasin yu magasin waaw. Bés boobu bés boobu nekk trophée empereur ki ko gagné day am 1,500,000 pendant 6 mois ceeb diwlin sucre ravitaillement di réew yaa ngi rêvé un jour bëri trophée empereur wala trophée yu ñu teg yëpp pas empereur sax meilleur lutteur du monde ak lépp maa ngi koy xalaat ba ci MMA bi sax maa ngi ci bëgg a yëngu yàgg naa xaa wax waaw moom bàyyiwuma benn sport parce que sport dong dama bàyyi samay étude bàyyi lépp ndax sport dong laay def. Ki gagné trophée empereur am 1,500,000 pendant 6 mois loolu lan nga si waaw loolu lu ñu rafetul la ndax roi des arènes bi rek dañ ko war di fay ba keneen di ko jël ñuy fay kooku waxatuma ku ñëw nag teg couronne empereur di fay waaw. Waaw kon na woote après gars yi kilifa yi sànq waaw woote na waa léegi moom bàggu mu woote ko par rek léegi sax woote. Waaw di woo waa Pikin rek di woo waat waa Pikin bu baax a baax a baax di woo waa Maris. Yéen ñaa ñëpp mën ngeen wax mën naa wax. Ma ne ko di woo waat waa Pikin rek di woo waa Maris tamit di woo dëkk àll bi yëpp